Salam gars yi nga xam ne yéen a ngi si jàmm yéen a ngi cool en fait dama bëggoon ngeen di abonné sama chaîne activer cloche bi partage vidéo yi soo bëggee comme ça da ngeen di seetaan vidéo yi ba mu jeex léegi su jeexee nga cliquer fii j'aime pour YouTube mën a mën a tasaare sama vidéo yi quoi donc gis nga j'ai 128 abonnés te ainsi moom balaa ma matal mil moom naa wàllu set voilà en fait maa ngi si kii bi quoi maa ngi si sama page léegi 2200 laa defoon te ainsi d'ici 4 jours après 4 jours rek léegi gagné naa 3496 voilà gisoo say invité yi ñi ngay invité ñoo lay may xaalis ñoo lay jox xaalis bu bëri waaw parce que yow soo kiiwee affaire mercredi daal lay jeex comme ça soo defee soo invité ñaari personne dañ lay doubler coffre bi léegi kon 4 coffre ngay gagné léegi yow soo investir encore ba pare 1000 francs soo investir moom dañ lay may coffre léegi coffre boobu nag suñ la ko joxee daal da ngay cliquer foofu pour gagner léegi soo bëggee gis am coffre léegi da ngay ñëw fii si tâche ngay bës tâche fii nii léegi soo bësee tâche nga ñëw cherche au trésor après soo bësee cherche au trésor nga ñëw fii ne nga allumé ko fii nii daal wala soo ñëwee fii gisoo fi dara da ngay dem ci groupe bu mag bi Tesco boutique léegi di nga dem ñëw nga ne ko dama bëgg activer sama coffre au trésor voilà lépp daal loo bëgg a demander daal da ngay dugg ci groupe bi demander ko lépp lu la leerul yooyu noonu daal léegi soo bëggee def tâche aussi da ngay dugg tâche léegi après su dee level 1 nga nekk léegi da ngay bës fii nii level 1 léegi après nga def commande yi man 15 heures moom ma des après da ngay bës commande urgente après nga accomplir ko nga def voilà évaluer yooyu noonu daal voilà affaire daal yomb na trop voilà léegi en fait pour jàll fii nii foog nga am 50 000 ak 5 utilisateurs yoo xam te ne investir nañ vraiment cette application bu cool vraiment voilà loolu daal laa mën a wax quoi application bu cool la voilà pour service client voilà mën nga créer tamit sa équipe bi tamit da lay permettre entreprise moo lay fay par mois quoi léegi équipe bi foog nga am 20 personnes yoo xam te ne dañ leen invité ba pare ñu investir léegi voilà après nga bind waa administrateur bi nga leen comme ça dama am 20 personnes léegi dama bëgg a créer équipe léegi entreprise nag da lay fay chaque mois voilà léegi daal soo bëggee copier lien da ngay ñëw fii inviter des amis léegi après soo bëggee inviter des amis nga bës fii nii copier ko fii nii gis nga léegi après pour gis say équipe voilà gis nga xool 7 personnes laa invité tu vois 7 personnes laa invité mais xool 990 lii ñaaw na ay waay mais daal man daal du ma leen forcer quoi voilà ñi ma invité ñoo invité 68 personnes ñu investir 24 000 léegi ñii nii ñoo invité ñi voilà surtout léegi foog nga am comme ça yow daal comme ça A bi mooy ñi nga invité B bi mooy man ñi ma invité ñu invité léegi man ñi ma invité ñoom ak ñeneen tamit ñu ma invité mooy C bi quoi moom na boo xam ne yéen a comprendre waaw on est arrivé à la fin de la vidéo n'oubliez pas de liker d'abonner la chaîne voilà d'activer la cloche de notification bye à la prochaine voilà merci.